na dañuy toxaloowaat ci beneen saar saar bii ñuy toxalu nag ay yiñ cee njëkk a jàng mooy li njëkk a wàcc ci alquran li ko dalee ci bopp saar bi ba ci maalam yaalam loolu mooy li njëkk a wàcc ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu ñi ko waxyu moom xamoon na ne ab jaam la ci jaami yàlla yi xamoon na ne itam xam na borom bu mu war a jaamu loolu defoon na ci moom lu bari daanu jaxasoog nit ñi daraan seet fu mu féex mu ne fa mu bari lu daan dem na xaaru Hira dafa nekk benn bis nag Jibril moo ko fa fekk ne ko iqra jàngal ba mu ko defee mu ne ko maa ana bi qari'in maa ana bi qari'in mooy man duuma ko de jàng su fekkee dàq bi pour lu jublu si la wala maa ana bi qari'in mooy man mosu may jàng su fekkee dàq bi pour lu wéy la wala maa ana bi qari'in ana man lu may war a jàng su fekkee maam istifham la lu ci nekk wax nañ ko waaye daf ne ko maa ana bi qari'in ba mu ko defee Jibril dal di ko wàkk ba mu sonn mu bàyyi ko ne ko iqra mu ne ko maa ana bi qari'in mu dellu ko wàkkaat bàyyi ko ne ko iqra mu ne ko maa ana bi qari'in ba mu mat ñetti yoon te gannaaw wàkk bu ñetteel fa nag ci la ko waxee lii gis nga ñetti wàkk yooyu li muy tegtale mooy ñetti coono yoo xam ne yonent bi dana jànkuwanteeg ñoom ci joxe risaala bu mu ci mën a doon bañ àggee fa mu dëkk gis nañu ko affaire Taif ci la woon dégg bu baax dañ ko dee wax dégg nga su ko defee nag yonent bi mooy ki nga xam ne moom moo xenu risalatul islami liñ ko njëkk a sant moo di jàng loolu moo lay xamal l'islam diinay jàngala loolu moo lay xamal l'islam diinay jàngala dégg bu baax a baax mu ne ko iqra jàngal bismi rabbika mbir ma ngay tàmbalee ci tuddu turu sa borom jàngal njàng mi nag yaa ngi koy dalee ci tuddu turu yàlla iqra na nga jàng bismi rabbika mbir ma ngay tàmbalee ci tuddu turu sa borom jàngal njàng mi nag yaa ngi koy dalee ci tuddu turu yàlla alladi sa borom mi nga xam ne xalaqa bind na mbindeef yëpp sa borom mi nga xam ne lépp luy mbindeef sàllaw moo ko bind de xasab giñ xasab mafoolam xalaqa bu jàkk bi day tegtale matale jàngoon nañ ko ci bayaan mu ne mafool dañ koy xasab pour ñu xam ne lu daj la dafa bind ñëpp loolu moo tax xalaqa bu ñaareel bi ci la fasale bi nekk mu ne xalaqa bind na moom borom bi al insaana nit mooy ki bind nit min alaqin tukkee ci lumbu deret fekk nit nag balaa ñu koo bind bi mu bàyyee ko ci doon toqentu ndox doon na lumbu deret iqra na nga jàng dañoo feddali iqra bu njëkk bi wa rabbuka sa borom al akram mooy ki gën a tedd ku ne sa borom de moo gën a doon karim ku nekk de ku mën a doon karim daal sa borom moo gën a doon karim iqra jàngal wa rabbuka te mbir moom sa borom al akram moo gën a doon karim ku ne jàngal te nga fas ne borom bi lay jàngaloo moo gën a doon karim ku ne alladi mooy ki nga xam ne allama xam leen mbind bil qalami ci xalimba mooy ki nga xam ne moo xamal mbind ñi ko xam moo xamal bind ci xalimba ñi ko xam dañoo wax ne ki ko njëkk a def mu yonente al Idrisa ala nabiyina wa alayhi salatu wasalaam nee nañ moo njëkk nga xalima bind alladi mooy ki nga xam ne allama xam leen mbind bil qalami ci xalimba wala xam leen a bindee bil qalami ci xalimba allama xamal na moom borom bi al insaana nit maa lu xam ne lam yaalam xamut ko xoon danay xamal nit lu xam ne ba mu ko xamalagut nit ki xamalagut ko xoon loola mbind la loola métier la loola lu mu war a jëriñoo dara la waaye borom mooy danay xamal nit loo xam ne ba mu ko xamalagut daal nit ki xamu ko woon rek ba mu ko xamalagut daal nit ki xamu ko woon loola moom am métier la waaw nu muy war a jëriñoo dara la wala mbind la wala leneen lu mu mën a doon rek daal bu ko borom bi xamalee nit ki la koy door a xam rek allama xamal na moom borom bi al insaana nit maa lu xam ne lam yàlla xamu ko su ko defee lii mooy li njëkk wàcc ci alquran mu nekk ay bu xam ne boo ko seetloo da nga ci gis ay takraar
te takraar yi nekk yu xéeme borom bi saxal na ci ne moo bind ñaari yoon mu ne xalaqa tudd na ci doomu aadama ñaari yoon xalaqal insaana allamal insaana tudd na ci ne mooy xamle ñaari yoon allama bil qalami allamal insaana santaane na ci jàng ñaari yoon iqra bismi rabbika iqra wa rabbuka yëpp mu ngi ci de dégg nga naka noonu itam tudd na ci borom boppam ñaari yoon bismi rabbika wa rabbuka yëpp ay takraar la yoo am ci aaya bi te teewul yëpp a ngi rafet rek buñ la ko waxul doo gis ne daal benn baat bu la fii war a fidd am na fi lii rek tuuti kon mu doy moo gisa su ko def li des ci saar wi nag lii wàcc na lu yàgg mu door a wàcc ku mel ni abu jahlin firawnul ummati laanahullah moom de ku noonoxoon yonent bi la daf daan wax ne bis bu fekkee yonent bi de julli moom dana dëgg ci doo xam gi moom moo daan wax loolu bis bu fekkee yonent bi de julli moom dana dëgg ci doo xam gi ba du siggi loolu daan na ko wax de benn bis mu dugg ci kaaba gi fekk yonent bi de julli mu bëgg a jóg jëm ca moom am lu dox diggante moom yonent bi ba bi muy dëpp dafa tàggoo sagoom mbiri kooku lay wax mu ne waa xam-xamam bi moo ko tax a beew de waaye yàgg-yàgg dellu ci yàlla de te am na loolu dana ko gis de moo tax ne kallaa ci dëgg-dëgg innal insaana naka nit daal muy abu jalin ak ñim ni dool la yatxaa dana mu beew dañuy beew an ra'aahu ngir gis boppam istaxnaa mu xoomal am na ñu daal bu dara tëqee ci seen loxo rek dañoo foog ne dara tëxatul de am na ñu daal bu amee lu tëqee ci seen loxo rek dañuy foog ne dara tëxatule am na ñu daal bu amee lu tëqee ci seen loxo rek dañuy foog ne dara tëxatule ka ko ci tëqal am na ñu daal bu amee lu tëqee ci seen loxo rek dañuy foog ne dara tëxatule innal insaana naka nit la yatxaa dana beew an ra'aahu ngir gis boppam istaxnaa mu xoomal mu dajale xala dégg nga inna ila rabbika jëm na ci sa borom aruñaa dellu waaye yow nit na nga xamee na nga xam bu baax ne yàgg ci kanam yàlla ngay teeri su fekkee beew nga fi nekkee woon soo dajeeg moom da nga gis fay ak beew rek soo fi nekkee rafetal ngay dajee moom gis fay ak rafetal de dara bu tëqee ci sa loxo tax nga beewit loolu tax lay beew du tee bis dañ la jébbal yàlla soo dajeeg yàlla nag fekk yaa ngi beewit fay ak beew rek nga fa am de mu ne araayta solal ma ay barab la waaye yëpp yéemu la ñëw na ñetti yoon ci saar wi waaye yëpp wane ne tumaraanke la solal ma alladi ki nga xam ne yan haa dafay tere muy abu jëlin abdan ak ab jaam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon na jaar ci turu yonent bi waaye bon doo gis kii lim def ni ñaawee ab jaam ci jaami yàlla yi wax ne fay jaamu yàlla nga waroon a def li muy def ne fa nga koy xaaye te loolu nim jaadu xaadee rek arayta solal ma rek alladi kooku nga xam ne yan haa dafay tere muy abu jahlin abdan ak ab jaam mu yonent bi ida salla bu jullee kooku naan ab jaam ci jaami yàlla yi bu ma ko fekkati muy julli danaa dëgg doq gi dama ko koy xaaye seetal fii rek arayta solal ma in kaana bu nekkee moom ki ñuy tere julli noonu alal huda ci njub aw amara wala mu digle bi taqwa ci ragal yàlla su fekkee ki ñuy xaaye julli li moo def mooy yoonu njub ku ko xaaye tooñ nga ko de su fekkee ki ñoo xaaye julli li mooy sant nit ñi mooy ragal yàlla ku ko mën da nangu leen man koo may jàmm de ndax du loolu la xam nga loxoraane dëgg la li mu def mu abu jahli arayta solal ma in kaddaba su weddee moom ki de xaaye julli wa tawalla mu dëdd bañ a gëm yàlla kooku de xaaye nit ki julli su fekkee weddi moo ko tax de xaaye julli li ko tax de xaaye julli ci ku muy teeri bu taxawee ci kanam yàlla xanaa moom mi weddi de mooy torox ci weddi gi moom mi du moyu bañ a gëm de mooy torox ci du moyu gi moo tax alam yaalam xanaa xamul ne bi anna allaha naka yàlla yaraa mu ngi gis lépp lu muy def xanaa xamul ne yàlla ngi janoog moom de dégg waxam yi da gis jëfam yi da xam pas-pasam yi xanaa xamee ut noonu mbir mi de te noonu la demee de yàlla de bi mu déggee wax yi noonu la gisee jëf yi noonu la xamee pas-pas yi de yàlla xam na loolu de
yàlla janoo naag ki ragal yàlla janoo naag ki nekk ci njub comme num janoo xeeg ki weddi du mooyu bañ a gëm gis nga bu baax a baax mu ne kallaa na jaaju moom kii na jaaju jawaabul qasami mu ngi doog dafay giñ nag mu ne na jaaju lay lam yantahi wallahi bu jaajuwul li muy def nii tooñ yi muy def ci diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko baxut lana faan danañu diri ñun yàlla mooy dañ wat bin naasiyati njëxal boppam dañ tixee njëxal boppam di ko watat dem ak moom safara naasiyatin njëxal bopp kaadibatin lu da aji fen xaati atin lu da aji mooy yàlla boppam boobu xam ne fen la feesee dell ndax yàlla am na sëriñ lay wax bakkaat la feesee dell su bàyyiwul li muy def dañ ngëp njëbob bi watat ko dem ak moom safara gis nga ku baax a baax xam na ci loolu feeñ na keroog badar xareb badar lañ ko reyin wu ñaaw a ñaaw gis nga ba nga xamee ne ñu ngi koy toxal fi alquran wax ni lañ ngëp watat ko sànni ko ca kàmb ga waaw fi alquran wax ni muy naasiye bi foofu lañ ngëp watan ko sànni ko ca kàmb foofu lañ ngëp watat ko sànni ko ca kàmb ga bu ko baxut dañ ko watat laa wax loolu la wax de watat nañ ko de watat bu ñëpp gis de moom def nañ ko te dara ci mbugalam wala karama nag waaw keroog badar daal moom dañ koo rey bañ koy sànni ci xaliib ba fi alquran waxoon ne dañ ko nga watat ko ña ko doon sànni foofu lañ nga watat ko sànni ko ca paam kon mbir moom gis nañ ko lay lam yantahi kon lii ci mujizaatul quraan yi la ndax lu mu waxoon te àgga guñ ca la te gis nañ ko de lay lam yantahi bu jàjjuwut ci li muy def dana faan danañu watat danañu diri bin naasiyatin njëxal boppam naasiyatin njëxal bopp kaadibatin kuraaji fen xaati atin kuraaji moy dafa waxoon yonent bi ne ko dëkk bi kenn xëppul ma fi baat soo bàyyiwut li ngay def soo ko bàyyiwut danaa xoote xare su boobaa fii yëpp da nga gis mu fees dell ak ay fas yu baax ak ay ndaw yu toll ci seen doole te man maa leen fi indi te nañ la régler mooy tax loolu la borom bi di wax ne waaw ñun mu wax ne xam na leen na leen xo fale ya doon na xoo naa di xoo ñooñ pencam moom nee na màkk moo fi ëpp baax moo fi ëpp mboolo su ko defee xur wi fees dell ak ay fas ak ay ndaw na leen xoo ñu dikk na leen xoo ñu déglu noddkat bi waaye doon na doo na xoo naa di xoo waa pencam mi doole ji muy faaroo na ko génne sana doona xëy si nañoo xoo ñun yàlla asabaniyata sabaniya mooy malaaka yu soxat ya nekk safara su fekkee hut na ay nit ne falaa xeyaat dañ xebal ñooñe ci moom balaa ñam xoo de xag si fekk moom ñu sàkkal ko pexe ci sa waaw na xoote pour song la su ko defee dana xam ne li mu foog ne mooy doole du dara ñam xoo bala ñoo wax si ñu sàkkal ko pexe moom xawut leen borom bi ne kallaa na jaaju kooku ne mu jaaju laa tutihu bul ko topp mukk de julli ki ngaa def nii te neexut ko bum tee nga de ko def de was jut na ngay sujjóotal yàlla waqtarib te nga wute jegeñe yàlla ci topp ko li nga nekk nii de julli te yàlla tax desel luy gërëm lu yàlla nga de ca nekk loolu daal bu la ko kenn yàqal loolu jeex na saar wi suratul qadri la ñi ne makkiya la ñi ne madaniya la juróomi aaya wala juróom benn moom la affaire laylatul qadri ci lay wax dégg nga bismillahi rahmani rahim mu ne inna naka ñun yàlla ansalnaahu wàcce nañu alquran fii laylatil qadri ci laylatul qadri alquran ci lahul mahfuz la dencee xoon genn guddi lañ ko fa jëlee wàcce si ko ci as-samaa'u dunya foofu lañ ko doon jëlee par mocci de ko andil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi googule nag mooy laylatul qadri
qadru li muy firi mooy daraja mooy daraja li nga ko bu baax a baax mooy daraja man naa xam guddi gi moo xam daraja lool ndax rek lim doon luñ tànn pour di ci wàcce alquran wala boog yow mi nga xam ne yaa ci jaamu yàlla yaa ci amee daraja bu kawe waaye lu mën a xew daraja ngi ci soo ko firee daraja lool la wala laylatul qadri guddi xad la guddi la gu xam ne bu dikkee malaaka yi dañoo fees dell suusi kon suusi day xat kon laylatul qadri la baat bi ndax daraja lay firi wala xad lay firi kooku wuutee moo ci nekk am na ñu dem ba ne baatu qadru bi moo qadar ñoo bokk maana ndax guddi googu li ñuy dogal ci mbir yi ci at mi ci lañ koy tëralee am na ñu wax loolu gis nga ko de mu ne guddi gi di laylatul qadri ci lañu wàcce alquran bu ko defee laylatul qadri nag dafa bokk ci mbir yi nga xam ne sama borom tabaraka wa taala dafa leen nëbbu te mën naa am nëbbu gi moo gën ci nit ñi ndax buñ la waxee ne la am na mu ngi ci guddi yi dana la hen ci guddi gu jot nga di ko dundal doo sàggane genn guddi suba da nga dajee ak moom lam doon war a jëriñ da nga ko jëriñu yeneen waxtu ya nga doon dundal itam da nga ko jëriñoo da nga jëriñu ca dundal ga bokkut ak buñ la waxoon ne guddi gii rekk la nga ne googu rek ngay toppatoo yeneen di des de waxtu yoo xam ne mënu nga ci am njëriñ nga leen sàgganee kon mën naa xam loola tax ñu nëbbu ko wax fiyatil wusta wax fiyatil wusta salatul wusta dañ koo nëbbu ka saati jumaatin saatul jumaa dañ koo nëbbu kada azamul asma'i ilmu layl azam dañ koo nëbbu ma laylatil qadri wax fiyatil wusta ka saati jumaatin kada azamul asma'i ma laylatil qadri su ko defee guddi gi lum dafa am ñu ne at mi daal dana ci xam mën naa nekk ci weeru koor mën a bañ a nekk ci weeru koor am ñu wax ne ci weeru koor lay nekk waaye mën na nekk ci fukk ju njëkk ji wala boog ju mujj gi wala ji ci digg bi waaye du génn weeru koor donte fenn ci weeru koor jagoogu ko am ñu wax ne ci guddig ñaar fukk ak benn bi lay nekk am ñu wax ne ci guddig ñaar fukk ak ñett gi ci lay nekk am ñu wax ne ci guddig ñaar fukk ak juróom ñaar gi ci lay nekk lu ci nekk wax nañu ko am na ñoo qaida lañ ci tëral mais laylatul qadri moom guddig hajjuma lay do te itam guddi guttul lay do te itam ci nit bu mu ci weeru koor ci lay nekk léegi nag pour nga xam ko bon da ngay seet weer wi bis bu mu teru rek da nga mën a xam ne kon laylatul qadri ci weer wi bis nangam lay doon nangam lay toll ci weer wi loolu qaida boobu Ibnul Arabi moo ko tëral tey su fekkee weeru koor dafa teru dimanche kon loolu mu ngi xamee ci guddig ñaar fukkeel ak juróom ñaar foofu lay mën a xamee de fa innaha taati ida halla al hilal bi ahadin li sabiin isrina qaal su fekkee dafa teru bisu altina kon loolu mu ngi xamee ci guddi fukk ak juróom ñeent way yëkkoon xalla bilis nay ni fa fii laylata tisi asratin biata fii su fekkee dafa teru guddi talaata bisu talaata kon loolu mu ngi xamee ci guddi ñaar fukk ak juróom wa in bi laylati sulasa yabdu fa xamisan isrina laysa taadu su fekkee bisu àllarba la kon loolu mu ngi xamee ci guddi fukk ak juróom ñaar way yëkkoon bil arba'i qadaha fa innaha taati bi sabi ashar su fekkee bisu alxames la nag kon mu ngi xamee ci ñaar fukk ak benn way yëkkoon riyaal hilaalu bil xamis fa fi salaasati ñaar fukk ak ñett lay wax fa fi salaasati ma isrina alxamis su fekkee hajjuma la nag ñaar fukk ak juróom ñeent ba lay do way yëkkoon ihlaaluhu bil jumu'a fi taasi'in isrina wa hiya jumu'a su dee aset nag lay doon ñaar fukk ak benn way yëkkoon bi sabti fa'lam annaha fil haadi wal isrina farqubannaha yaakaar naa noonu la ko waaja tàggalee gis naa fu ñu ko woy muy ñaari woy yu gàtt rek maa ngi ko gis ci dahabul ibis mu ngi ko askane aliyul ajuri waaye nag mokkaluma ko daal waaye li ma la wax noonu moo ca nekk moom nag góorgóorlu na daal ba dajale ko ci ñaari woy am na ñoo qaida boobu lañ joxe
am ñu wax ne guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar moom la ñu ne ñaari yëf doy nañ ci tegtal tey baatu laylatul qadri boo ko seetloo juróom-ñeenti xaraf la laylatul qadri baat bi juróom-ñeenti xaraf la ñetti yoon la ñëw ci saar wi inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri ñu ne baat bi juróom-ñeenti xaraf la te ñetti yoon la ñëw ci saar wi ñett ba mu de juróom-ñeent ba mu de ñetti yoon li muy doon mooy ñaar fukk ak juróom-ñaar kon loolu war nañ ci mën a dëgg ñi foog ne guddi ñaar fukki ak juróom-ñaar ci weeru koor mooy laylatul qadri ñenn ñi wax ne ak itam booy jàng saar wi booy jàng salaamun hiya du hiya laylatul qadri ci la dellu hiya mooy baatam ñaar fukki ak juróom-ñaar ci saar wi boo dalee ci bopp saar wi nga di jàng salaamun hiya mooy baatam ñaar fukkeel ak juróom-ñaar ci saar wi te nee na mooy laylatul qadr kon loolu tey nañ ci tegtal daal loolu am mën nañ ci yaakaaree ne guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar daal mooy laylatul qadr am na ñoo ñaari tegtal yooyu moom joxe nañ ko ci waaye lu mën a xew daal nga xam ne moom xam na rek nga dogu ci dundal say waxtu rek mën naa am da nga dajee ak moom ndax loolu daal mooy li gën a wóor daal mu ne inna naka ñun yàlla anzalnaahu wàcce nañu alquran fii laylatil qadri ci laylatul qadri wa ma ana lan adraka xamal namu la ma ana lan laylatul qadri mooy laylatul qadri ma yaa ngi xam mbira moom alquran bu ne ma adraka soo ko déglu rek dana la waxal ku déglu dana am lu mu la wax ci laylatul qadri bu ne laylatul qadri xayrun moo gën min alfi shahrin ci junney weer yoo xam ne laylatul qadri xamu ca weer genn laylatul qadri moo ko gën dañ daan nettali ci banu Israil ay nit ñoo xam ne dañuy xam lu mat junney weer di jihaad li i'laa'i kalimatillah ay nit ñoo xam ne dañoo beru àddina lu mat junney weer di jaamu yàlla ndég yàlla rek te ñooñu gétte fan ñooñu nag la sahaaba yi doon ñee bi ñu wàccee saar wii nag xamal leen ne ñun am nañ laylatul qadri te laylatul qadri boo ko dundalee la nga ca am tiyaabo moo ëpp doole li nga xam ne moom la keneen di am ci junnee weer yoo xam ne lépp jaamu yàlla la ko doon def te laylatul qadri bokku ca junnee weer boo ko seetloo junnee weer boo ko seetloo fanweeri junnee fan dana ko jege junnee weer boo ko seetloo fanweeri junnee fan dana ko jege loolu boo ko seetee juróom-ñett fukki at lay do ak ñetti at ak sulusaat mooy ñeenti weer juróom-ñett fukki at ak ñetti at ak sulusaat moo tolloog junnee weer mu ne loolu dir bu yàggee noonu te laylatul qadri xamu ci ka ko jaamu yàlla ba mu jeex yow mi nga xam laylatul qadri dundal nga ko li ngay xamee ci dundal laylatul qadri mooy xëpp la kookale di xam kon xam nga koom dëgg la wana laylatul qadri xayrun moo gën min alfi shahrin ci junne weer tanazzalu dana wàccaan al malaikatu malaaka yi war roohu ak jibril fiihaa ci guddi googu biizni rabbihim ci ndigala seen borom min kulli amrin ngir mbépp mbir maanaam guddi googu ci la ñoo tëralee li ñu dogal ci at mi jébbal ko malaaka yi ñu téye ko di ci topp ndigalal yàlla fekk ba mooy del see diwén xewal yi war a wàcc ñu war a faatu natt yi war a xam ak lu mën a doon rek guddi googu ci lañ koy dogal jébbal ko malaaka yi koy méngoo ñi nga xam ne ñoo xamee tadbiri mbiri bindee bi loolu la ñuy xamee da ci topp ndigal fekk ba ñoo àggatee ci beneen laylatul qadri loolu maanaam tanazul bi tanazzalu dana wàccaan al malaikatu malaaka yi bi isni rabbihim ci ndigala seen borom gis naa li ci diggante bi min kulli amrin ngir mbépp mbir nga ne war ruuhu te mbirum jibril nag fii haa mu ngi ci malaaka yooyu su fekkee haa bi da nga koo delloo ci malaaka yi kon loolu la war ruuhu fii haa jumla intiradiya la tanazzalul malaikatu bi isni rabbihim la ànda man nga ko déggee noonu muy jumla intiradiya dañ koy firee noonu wala tanazzalu dana wàccaan al malaikatu malaaka yi war ruuhu ak jibril
fiihaa ci guddi googu biit ni rabbihim ci ndigale seen borom min kulli amrin ngir mépp mbir guddi googu daal bu jotee li ñuy war a dogal ci at mi foofu lañ koy jébbalee malaaka yi loolu jibril dana ci bokk ñu di ci topp ndigal fekk ba ñu àggatee déwén mu ne salaamun salaam la de hiya laylatul qadri guddi la gu xam ne day dara du ca de jotee kenn de ñépp jàmm lañ koy dund de malaaka yi wàcc julit buñ dajeet dañ ko nuyu su ko yëgee ak su ko yëgut ñoom dañ ko nuyu salaamun salaam la de hiya laylatul qadri ñu ne boo dalee ci saar wi de jàng baatak hiya bii mooy doon ñaar fukkeelu baat ak juróom-ñaar te nee na mooy laylatul qadri kon ngay guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor mooy laylatul qadri wax nañ ko de dégg nga hatta matla'il fajri ba fenku fajar lépp salaam la fekk ba bët de setee su ko defee saar wi jeex na dañuy toxaluwaat ci leneen rek beneen saar rek bismillahi rahmani rahim mu ne lam yekun nekkut alladina ñi nga xam ne kafaroo héefër nañ min ahlil kitaabi laala moom ahlul kitaabi la wal musrikiina ak musrikoona yi nekkuñu mun fa kiina de waaje jógee ca lañ newoon hatta taatiyahum bata dikkalee leen al bayyinatu lay wu leer naññi héefër yi baleen nii rek ñu dund ba dee te kenn waxul leen dara indi lu ne lay wu leer naññi loolu du nekk héefër yi baleen nii rek mooy musrikoona yi ahlul kitaab ñu nekk ba soon dund jeex rek ñu dem rek kenn waxul leen dara loolu du nekk loolu du nekk lam yëkkun nekkut alladina ñi nga xam ne kafaroo héefër nañ héefëri laa na min ahlil kitaab yi laala moom ahlul kitaab la wal musrikiina ak musrikoona yi nekkuñu mukk daal mun fa kiina de wéy dañ ci liñ nekk hatta taatiyahum dara boog dikkal na leen al bayyinat lay wu leer naññi nekk fi de dund ba jógee ci dund gi te ndawal yàlla dikkut loolu nekk ma ndawali lum lay wu leer naññi dikkut lay wi lay leeral ne rasulun ab yonent lay do de minallahi ba woo ci yàlla ndawli lay wi mooy ndawal yàlla lu jëm si ci ñoom xamal leen leen yàlla sant ak leen yàlla xaye loolu moom duñ fi nekk ba jógee foofi te gisuñ ko buñ ko gisee nag dana waral bu ëllëgee duñ mën a wax ne xamuñ ko woon suñ ko gisu doon nag dana waral bu ëllëgee ñu ne ko yàlla danga waroon yónni ndaw mu nekk yonent bu xam yatloo dana mu jàng suhufan ay téere mutaharatan yada yuñ laabal ci ay caaxaan mu nekk yonent boo xam ne bu ñëwee ay téere yàlla lay jàng mu nekk téere yoo xam ne lépp dëgg la dara ci baatil nekku ca yatloo yonent boobu dana mu jàng suhufan ay téere mutaharatan yada yuñ laabal ci baatil fiihaa suuf yooyu nekk na ca kutubun ay xatt yuñ bind qayyimatun yu de way jub mu nekk suuf yoo xam ne dañ ca bind ay xatte yoo xam ne yu jub la mooy santaane ku ko fas daal ku ko fas dee dootoo réer la mooy santaane ku ko jëfee dootoo jubadi de loolu de moo ca nekk yonent ba dikk na wax na am na ñu gëm am na ñu weddi bu dee musrikoona yi am na ñu gëm am na ñu weddi benn pas-pas bi lañ xamoon kon tàggooxuñ xoon bu dee yahood yi am na ñu gëm am na ñu weddi bu dee ahlul kitaab yi am na ñu gëm am na ñu weddi ñoom balaa yonent bi de dikk xamoon nañ ko ci seen téere ba tawraa ak linjiil gëmoon nañ ne dana dikkit nag kon bokkoon nañu pas-pasu di ko séentu waaye bi yonent bi dikkee nag lu bari ci ñoom ak xañaan dafa tax munuñ ko nangul ñi weddi ko moom lay wax ne wama tafarraqa tàggoo hudde tàqaloo hudde doon ay kuréel alladina ñi nga xam ne wuutoo joxeef na leen alkitaaba téere ahlul kitaab be niñ doy ay xaaj ñii gëm yonent bi ñii weddi ko loolu de xamut de illa min ba'di ma jaatum dara ci gannaaw bu leen dikkalee al bayyinat lay wu leer naññi lay wi mooy yonent bi wala alquran bi yonent bi waxee daal bañ mu wóor ni kii lañ leen waxoon booba la leen jikko yu bon gaar su ko defee ñi ci mucc moom gëm nañ ko ñi ci muccut nag ñoo xam ne weddi ga rek
lu jiitu daal muy xoote xamoon nañ ne seen téere yi dénkaane na topp ko xamoon nañ ne kuñ war a séenu la xamoon nañ ne bu dikkee kuñ war a nangul la bi mu dikkee ba xoote nag te law kañaan gu dugg ñenn mënuñ koy gëm moo waral xaajaloo nga ci seen biir de ma dama ma tafarraqa tàggaloowut nekk ay kuréel alladina ñi nga xam ne wuutoo joxeef na leen alkitaaba téere ahlul kitaab muy yahuudi ak nasraan yi fuutee wuñ gis-gis ak doxalin ci seen diggante yonent bi illa min bani ma jaatum dara ci gannaaw bu leen dikkalee al bayyinat leewu leer nañ fekk na nag lañ leen santoon lañ waroon def wama umiroo diggalee fu leen de ñoom ahlul kitaab ci seen téere ya illa li yaabudoo ndara ñu jaamu allah yàlla muxlisiina mbir muñ de way sellalal la hoo ñaal borom bi ak diina wana faa mbir muñ de way jub liñ leen sant ci tawraa santaane ko ci linjiil ñoom ahlul kitaab muy yahuud ak nasraan yi lii la nañ jaamu yàlla bu baax te sellal jaamu ga nañ tegee ci yoonu njub loolu lañ leen santoon tegee ci yoonu njub nag ku koy def ci dina yonent bi ngay tegee bu di kéede lu tax ñu weddi ko nag dañu waxoon nañ tegee ci yoonu njub tegee ci yoonu njub nag ku ko bëgg a def yonent bi ngay àndat de wa maa umiroo digalee fu leen illa li yaabudoo ndara ñu jaamu lam gi doo ko fi yaa lamu sa silla la illa li yaabudoo ndara ñu jaamu allah yàlla muxlisiina mbir muñ de way sellalal la hoo ñaal yàlla ak diina wana faa mbir muñ de way jeng jëm ci njub wa yuqimu ak ñi taxawal asalaata julli ñi fonk julli bu baax wa yuutu ak ñu joxe asakaata hasaka ñi joxe hasaka wa zaalika loolu ñu digal leen diinul qayyimati mooy diinay xeet wi jub de diinul ummatil qayyima wa zaalika loolu ñu digal leen de diinul qayyimati mooy diinay xeet wi jub de ku jub de loolu lay def léegi ñoom tàggaloo nañ ñii gëm nañ ñii weddi nañ muy wane niñ mel mu ne innal ladina naka ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ ñi doon xéefër nangu wuñoo gëm yonent bi yàlla bi min ahlil kitaabi laala mu ahlul kitaab la wal musrikiina wala min ahlil kitaabi ci ahlul kitaab wal musrikiina ñu de ay xéefër weddi yonent bi moo xam ay musrikoona lañ wala ay yahuud lañ ay nasraan lañ waaye kéefër daal ci la ñuy dund ñooñu fii naari jahannama nekk nañ ci safaraw jahannama seen kufru googu jëme wut leen fenn de udu safaraw jahannama xaalidiina mbir mu ndi way bel fii haa ci safaraw jahannama buñ fa duggee na dañ faa sax buñ fa génnati de ulaa'ika ñooñu hum ñoom sarul bari'ati ñoo xees ci bindeefi haddina amul lu fi xees kufru waaye àllaaxira itam amul lu fa xees safara kon ñoom ñoo xees ci àddina ñoo xees ci àllaaxira àddina bi xéefar la ñoon àllaaxira fa ñoo dem safara àddina amul lu ci xees kufru àllaaxira amul lu fa xees safara moo tax ñoo xees ci bindeefi ñoo xees àddina ñoo xees àllaaxira mu ne ñoo xees ci bindeefi de àddina lu ci xees kufru nekku ci àllaaxira lu fa xees safara nekku ci ki di xéefar fii ba dee ci xam nga ne moo xees ci waa àddina bu demee safara sax ba moo xees ci waa àllaaxira de mu ne ñoo xees ci àddina ñoo xees ci àllaaxira inna alladina naka ñi nga xam ne amanu gëm nañu wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati jëf yiw ñi nga xam ne dañoo gëm nag di def jëf yu yiw góorgóorlu ci farata yi ak naafila yi walaayika ñooñu le hum ñoom xayrul bariati ñoo gën ci mbindeef yi ñoo gën ci lu yàlla bind fii ci àddina amul lu fi gën al iman ak al amalu saale kon ku ko am kenn rawul la fi àllaaxira tiyaabu ju fa gën àjjana maa tiraanga ju fa gën àjjana amul kon ku fa am desoo gannaaw mu ne wata ñoo gën ci àddina ñoo gën ci àllaaxira jasaa'uhum seen fay nag inda rabbihim fa seen borom ñii boole al iman ak al amalu saalih liñ leen a fayee amaamallaahi jannaatu adnin ay àjjanay saxla ay àjjana la yoo xam ne buñ ca duggee dañ cay sax de tajri àjjana yi dana daw min taxtiha ci suufi garabam wala min taxtiha ci suufi dëkkuwaayam alanhaaru yolnde yi mu nekk àjjana yoo xam ne ay xeeti yolnde ñoo fay daw yolnde ndox yi yolnde leneen
comme niñ ko jànge woon ci suratul Qital xaalidiina mbir mu ndi way bel fiihaa ci àjjana jooju abadan faw te itam buñ ca duggee duñ ca génnati de da cay sax ba faw adiya gërëm na allahu yàlla anhu ci ñoom borom bi def leen a gërëm ndég topp gañ ko nangu woon a topp fii ci àddina day tax mu gërëm leen waradu te ñoom itam gërëm nañ anu ci borom bi ñoom itam ñi gërëm yàlla ndax tiyaabu jëm leen defal saalika loolu te mooy dugg àjjana sax fa yàlla gërëm la nga gërëm ko li man ñaal na koo xam ne xasiya ragal namu rabbahu mbugalam boroomam mu ne koo xam ne dafa ragal mbugalam yàlla loola jàjji ko ba moyut yàlla moo de xam teraanga jile waaw mu ne koo xam ne ragal na mbugalam yàlla ragal mbugalam yàlla jàjji ko ba moyut yàlla moo de xam teraanga ji saalika loolu ñu tudd te mooy dugg àjjana safa ba faw yàlla gërëm la nga gërëm ko li man ñaal na koo xam ne xasiya ragal na mu rabbahu mbugalam boroomam adaba rabbihi su ko defee loolu jeex na ñu dem ci sooratu salsalati ida sulsilat silsalaha moom itam ci mbiru àllaaxira rek daanaka lay wax mu ne bismillahi rahmani rahim ida sulsilat bu yëngatee fee mooy bu rëngale mooy bu yëngatee fee al ardu suusi silsalaha ak yëngatam ker boo xamee suusi yëngat nañ ko yëngat goo déegoog nim toll nga xam ne nim rëyee noonu la yëngatu bi yaatoo nim xamee doole noonu la yëngatu bi xiiree buñ noon silsaalan man nga jàpp ne ak yëngat la rek waaye du yëngat gu am solo sax waaye bëgg nga xam ne yëngat bi day rëy lool ni suuf si toll rek noonu la yëngatu bi toll moo tax silsaal bi ñu def ko mu lamboo damir dellu ci xaar dina ko baax bu ne isa silsaalan bu ñu waxoon loolu man nga jàpp ne suuf si dañ ko yëngat waaye man ngaa bañ a foog ne yëngat gi dana xiir waaye buñ ci waxee silsaala xaa nag da nga xam ne yëngat goo xam ni suuf si toll rek noonu la toll ni suuf si toll ci am doole ni suuf si toll ci rëy yëngat gi noonu la toll kon mbir mu raglu la damir bi loolu la fii liggéey damir bi loolu la fii liggéey ida sulsilat bu yëngatee fee alar du suuf si silsaalaha yëngatam bu tat boo xam ne moo déggoo ak moom loolu ker bu xamee wa axraja te génne alar du suuf si asqaalaha ay diisam xam ne suuf si lépp lu mu dencoon dana ko génne kuñ suuloon ci biir dana ko génne ndàmb lu nekkoon ci biir dana ko génne te lépp ne ci kaw dara du nekkati ci biir loolu bu amee waqaala tewa alinsaanu nit te mooy xéefar naan maa analan lahaa moo ñihaa suusi nga gis ki gëmul yàlla tiit ba naan maloo xew mu ne ker bu suusi yëngatu bi xelloog moom ba lépp lu newoon ci biir mu dal de ko gëq mu génn nga gis xéefar naan maloo xew ker bu loolu amee yow ma isin bisu keroog tuhaddisu dana waxtaanee moom suusi axbaaraha ay soloom bi an rabbaka ci naka sa borom aw xaa wayu na lahaa ñaal ko bis boobu bu amee lépp lu ne defoon ci suuf si dana ko wax ku ci moyoon yàlla dana wax ne mooy nga yàlla ci moom ku ci toppoon yàlla dana wax topp nga yàlla ci moom mu ne buñ ci àggee suuf si lépp lu waaye defoon ci moom dana ko wax ndax yàlla moo koy waxyu moo koy wax loo dina ko baax a baax yàlla moo koy xamal moo koy wax loo yow ma isin ci bisu keroog tu haddis dana waxtaanee moom suuf si axbaaraha ay soloom mooy yañ ca def yëpp dana ko wax muy lu baax ak lu bon bi anna rabbaka ci naka sa borom aw xaa waxyu na loolu laxaa ñaa suusi ndax borom bi moo koy xamal moo koy wax loo ne ko jàmm bu ne seede ko lim def mu ne yow ma isin bisu keroog yasduru dana gongeeku at naasu nit ñi astaatan bi muñ de ay kuréel de bis boobu nit ñi ay kuréel la ñoo dole kuréel bii jëm àjjana kuréel bii jëm safara muy firaqan man nga ko déggee noonu wala astaatan bi jamo sa tiit la yow ma isin bisu keroog yasduru dana gongeeku annaasu nit ñi astaatan bi muñ de way tàggaloo bis boobu nit ñi duñ bokk de ñu war a texe nekk asaabul yamini dañoo nekk ci booru ndeyjoor de ñu war a texe haat yi nekk asaabu simaal yi dañoo nekk ci booru càmmooy de bisu keroog dañ séparé nit ñi fii ci àddina ngay gis kuy rafetal ak ku ñaawal de ànd doo leen mën a xam waaye mun foofu buñ faagee dañ séparé nit ñi de yow ma isin bisu keroog yasduru dana gongeeku annaasu nit ñi astaatan bi mu ñëwee tàggaloo li yu raw ngir na waneef leen
li raw ngir na waneef leen amalahum seen fay jëf pour kenn ku nekk janoog la nga doon liggéey ñu fay la ko subaa nag kuy def lu baax ak kuy def lu bon ñoo fa nekk kuy def lu baax ak kuy def lu bon ñoo fa nekk mu ne fa may yaamal ku jëf na mu misqaala darratin kem sarra xarondong bu ndaw a ndaw lu tuutee tuutee la xayran ci xiw koo xam ne dafa def dara ci xiw lum tuuti tuuti donte kem dara la yarahoo dana gis payam dañ ko fay de gannaaw ak ab jullit la lu baax lum def lum tuuti tuuti moom dañ ko fay bu dee ab xéefër nag imaan moo doxoon sarta ci nangug jëf te xamu ko xoon kon lu baax defoon na lu baax du ko tere perte de kon xatte bi nekkul xam dafa am ñu ko moom rek dina ko baax ñu nekkul xam dafa am ñu ko moom rek walla boobu bu dee ab xéefër su defee lu baax dañ ko fay waaye fa dul àgg foofa fii ci àddina lañ ko koy wattalee rek moom daal def na lu baax yokkal nañ ko ci alalam def na lu baax yokkal nañ ko ci wér-gi-yaramam def na lu baax yokkal nañ ko ay doom waaye fële moom du fa mën a am dara kon bu dee xéefër noonu lay gisee yiw xëy na dina ko baax a baax gannaaw kem sarra dañ ko gis kon kay loo ëpp sarra waxi noppi koo xam ne mucc nga ci tooñ ba nga xam ne kem sarra sax su ko nit defee da nga ko fay kon kay loo ëpp sarra waxi noppi affaire yi mafhumul muwaafaqa la te muy ci anam gu xam ne awlawiyya la comme niñ ko jàngee ci kii usul maraqi son dama maraqi kii mafhumul muwaafaqa gis nga ku baax a baax intaw maali lafzi maskuuta min baabi awla nafyan aw subuuta intaw maali lafzi maskuuta min baabi awla nafyan aw subuuta yaakaar naa am na ci maraqi soor moo am fii nag dégg nga fa ma yaamal ku jëf na mu misqaala darratin kem sarra xayran ciiw gannaaw ak ab jullit la moom yarahoo dana gis fayam foofale bu fekkee ab xéefër la nag iman sarta la ci nangug jëf kon mën na koo bañ a gis foofa de wa ma yaamal ku jëf na mu nag misqaala darratin kem darra sarran ci hay bu fekkee lu bon la nag ku ci def kem darra yarahoo dana gis fayam de dana gis fay ga de bu dee ab xéefër faw mu gis ko bu dee ab jullit nag pour mu gis ko day fekk loola doon kabira waaye bu dee saxiira dañ ko koy jéggal ndég lim doon wattandeku kabaa'ir yi beneen ba ca topp day fekk dund na ba dee te tuubut ko waaye su ko tuubee bañ far ko du ko gisati day fekk muy jullit bu xam ne borom bi warlu wut ne toppatu ko dara waaye bu dee jullit boo xam ne borom bi warlu ne du ko toppati dara comme ku fekkee woon xare Badar kooku mën naa bañ a gis sa ruub day fekk muy jullit boo xam ne kuñ nangu tinum wut ko jullit balaa ko bàkkaat de sonnal ci àllaaxira yii mooy xam waaye bu ko duur rek mën na koy bañ a wàññi dara dina nga ko baax a baax waaye lu mën a xew nag moom jub bañ gërëm la daal moo gën nekk ci yenn yi nag lu mën a xalaat jub bañ gërëm la moom moo gën lu mën a xalaat jub bañ gërëm la moom moo gën waaw wa ma yaamal ku jëf na mu misqaala darratin kem sarran ci ay yarahoo dana ko gis dañoo wax ne alquran ay bi moo ci gën a raglu moo ci gën a maandu itam dafa am ñu ne moom xéefër bi su fekkee dafa def lu baax bu àllaaxira fañ ko koy wan waaye nag gëmuloo woon doo ci jot kon gis gi mooy xam waaye duñ ko fay su fekkee ab jullit la su defee bàkkaat bu àllaaxira dañ ko wan na ko yaa ko defoon waaye nag toppuñ la ko kon gis gi moom képp koo def am nañu noonu lay gisee gis gi rek dañ ko wax rek ñu ne waxuñ ñu am nañu loolu la ñu wax ne dañ ko wan la ñu wax rek am nañu loolu la ñu wax ñoom dégg nga yàlla dafa yor alquran dégg nga bismillahi rahmani rahim ñu taxalu ci beneen saar wal aadiyaati affaire jihaad fas yi jihaad ak ñàkk ngor ak yéefër rek mu ne wal aadiyaati giñ naa ci fas yi de way daw fas yi daw ci xare daf xan gis nga fas buy daw da ngay dégg biit bi di am yëngatu bu muy def boo xam ne xam nga ne du ñeexal fas léeg-léeg buy daw da nga dégg biit bi di am yëngatu bu muy def boo xam ne xam nga ne du ñeexal loolu nag man xaw ma luñ koy wax ci wolof waaye mooy dafu nag xaw ma luñ koy wax ci wolof nag dégg nga buy daw daal fas moom buy daw romb la fii man ngaa toog bii di dégg yëngatu bi
te xam nga loola moom du gémmiñam waaye daw ga la àndat loolu am na mbindeef yu koy def bëriwuñ waaye fas ci la bokk nag am na yeneen mbindeef yu koy def waaye nag bëriwuñ dëgg-dëgg yëngatu boobu mooy dafu waaye xamul nuñ koy wala fare nag waaw waaye képp ku yàgg sare rek xam na loolu ne fas léeg-léeg nga gis muy daw nga di dégg yëngatu boo xam ne duut ci gémmiñ gi la koy defee duut ñeexalam te bu dawutoon doo ko dégg yëngatu boobu di amee ci dawam gi nag moo tudd dafu xaw ma nag nu ko wolof di wax waaw boo laajee mag mu yàgg war fas mag mu yàgg yar fas dana la wax nu mu tudd boo gisee mag mu yàgg war fas mag mu yàgg yar fas soo ko laajee am dana la wax nu mu tudd waaye gën ko ne dégguñ wala moo tax loolu tax dégg waaw man xaw ma ci fas lu bëri waaye boo laajee mag ñi yàgg war fas mag ñi yàgg yar fas ñoom dañ la wax loolu nu mu tudd yëngatu boobu nu mu tudd boo laajee mag ñi nga xam ne yàgg nañ ci yar fas ñoom dañ la ko wax waaw dégg nga wala haadiyaati giñ naa ci fas yu de way daw dab xan bi moom danañu def ak dafu masdar la ci fion la buñ fi asafee fal muuriyaati topp fas yu de way taxal safara xadxaan bi moom danañ taxal ak taxal wala xadxaan ak taxal fas yooyu ñii dawloo ci guddi ñii daw ci kaw yu doj seen jeego yi dal bi muy dal ni mu xiiree tax nga gis ay njarment di génn daw ak fas yooyu ci lay giñ fal muxiiraat topp fas yu de way lokki subhan ci suba parce que xare yooyu xàgg ci suba ci ak kër song waa kër ga nangu seen xalal jàpp nit ña parce que xare yooyu ci lay giñ fal muxiiraat topp fas yu de way lokki subhan ci suba faasar nañu jéqee ñoom fas yooyu bi ca barab yi ñooy dawee naqaan pënd fas yooyu nga xam ne buñ xàggee ci barab ba dee ko lokki da nga gis pënd ne kuru fa wasat na ñu diggoo bi ci barab yooyu jam xan mbooloo ci saa ngi gis mbooloo mi ne tacci mu ne maa ngi giñ ci fase xare yële ne innal insaana naka nit te mooy xéefar Walid ibnul Mughira Qutb ibnu Abdillah wala keneen kooku lëkkanoodun ku ñàkk ngor la bi rabbi ci wàllu borom nit ku gore haadi la mooy xéefar ku gore haadi la gis nga ku baax a baax mooy ku gore haadi la wax dëgg yàlla yonent bi ni mu taxee xéwal ak bindee bi ñu xebal ko ci yow nga de weddi loolu ko sax kuy sant du ko def ku gore haadi la lëkkanoodun ku ñàkk ngor la ku gore haadi la mu koy dégg ku gore haadi la mu ne xéefar ku gore haadi la gis nga ku baax a baax ñu ne bokk na ci gore haadi saa soo xamee ne tiis dikk na nga de ko jàmbar rek saa soo xamee ne xewal dikk na doo ko nangoo wax daanaka ñu ne xeet la ci kunóot innal insaana naka nit la kanoodun weddi haa koon la wala la kanoodun ku gore haadi la di rabbi ñaal boroomam wa innahu te naka moom nit la shahidun aji seede la ala salika ci melaw mu bon woowu te moo gën a xam ne gorewu wa innahu naka moom nit la shadidun ku tat la li hubbil xayri ci bëgg xalal te itam koo bëgge la xalalam du ci mën a joxe xaq yàlla man naam Walid ibnul Mughira ci moom la wàcci wala Qutb ibnu Abdillah ci moom la wàcci su wàccee ci moom nag ko jël meloom bi bokk nga ci wax ji wa innahu naka moom nit la shadidun ku tat la li hubbil xayri ci sopp xalal borom bi ne waaw moom na baaxal boppam na bonal boppam afala yaalamu xanaa xamut ida bunsira ker bu génneesee maa li nga xam ne fil quburi nekk na ci bàmmeel yi waxu si la te wanees feeñalees maa li nga xam ne fi sudóori nekk na ci xol yi xamul ne inna rabbahum naka seen borom la xabirun ku xam la bihim ci ñoom yow may sin ci bisu keroog xamul ne bis penc bu jotee ba nit ñi dekki ñi wane pas-pas yi jëf yi yàlla du ko dara humpu ñaawal gi muy ñaawal yàlla nga ko xam te waa bu ñàggee foofa dina ko fay rek afala yaalamu xanaa dafa xamul ne inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir mooy mëdd waaye ñaari maf'uul yaalamu inna bi dañ koo kasra laamu libtidaa bi moo tax inna bi laam bi moo gàllankoor yaalamu bi waaye du inna bi afala yaalamu xanaa dafa xamut ida bunsira bu génneesee maa li nga xam ne fil quburi nekk nañ ci bàmmeel yi
buñ demee ba ñi deewoon dekki wusila te wanees maa li nga xam ne fi su dóori nekk na ci xol yi kenn ku nekk la nga biiro woon ci pas-pas ñu génne ko buy kufru buy imaan buy sant buy wéradi buy santadi buy weddi xamut ne bu boobaa inna rabbahum naka seen borom ñoom nit ñi la xabirun aji xam la bihim ñoom yow may sin ci bisu keroog waroon naa xam loolu de su ko defee saaru haadiyaati jeex na dañuy dem ci suratul qaari'ati bismillahi rahmani rahim alqaari'atu mooy bis penci boo gisee ñu tuddee ko bu dikkee tiidim lamboo dafay tax xol yëpp yëg ko mel ni dañ leen a fëgg qaari'a aji fëgg lay firi xam nga maa ana lan alqaari'atu xam naa mënoon naa wax maa hiya sax waaye dafa jël lismi zahir mu teg ko ci barabu damir pour nga xam ne mbiru qaari'a xoyofeewut noonu de wa maa ana lan adraka xamal namu la maa ana lan alqaari'atu mooy qaari'a ma xam nga bis pencam yawma yakoonu mooy bis baa dana nekk annaasu nit ñi kal faraasi demel ne ay luppa luppu almabsuusi yëri yuñ tasaare bis boobu nga xam ne nit ñi dañuy tëbaka dal mel ni luppa lupp yu tasaaroo ci barab noonu la ñuy mel luppa lupp bu ñu wëree lamp da ngaa gis ñuy tëbaka dal benn ci du xenu fenn benn ci du xenu fenn mu ne nit ñi buñ dekkee bis penci buñ dekkee bees tiitaange ji dafay tax kenn du mën a dal te kenn du mën a xenu fenn ndax kenn xamagut mooy dem buñ demee ba nga xam ne xam nañ fi ñuy dem nag ñu war a jublu ca ma sarba bokk buñ jublu foofu la ñu woni doon njéeréer moo tax nga jàngoon ci xamar mu ne ka annahum jaraadun muntasir fii mu ne kal faraasil mabsuusi njéeréer luñ bëri bëri ñoo de bokk fuñ jublu bu ñuy dem buy lëppalëpp nag bokkuñ fuñ jublu kenn ku ne day tëbaka dal rek duñ xaw fenn xam nga ñoom ñaar bokkuñu te ñoom lañ nirale dekki gi bees ci la ñoo ni doo ay luppa-lupp suñ demee ba xam fu ñu war a dem ni doo ay njéeréer noonu ngay boolee ñaari ay yi nga dégg leen noonu lay boole noonu nga leen di boolee nga dégg leen noonu la dégg nga yow ma yëkkoonu bis ba dana nekk annaasu nit ñi kal faraasi de mel ni ay luppa-lupp alma bu soosi réewuñ tasaara wa takunu te nekk aljibaalu doj yi kanee ni de mel ni kënt alman foos ba de buñ dóor ba mu mokk kënt googu nga xam ne dóor nañ ko ba mu mokk ñi tasaare ko bu ngelaw di ñëw jël ko mu ne doj yi noonu la ñuy mokkee noonu la ñuy xoyofee mu ne bis bi noonu lay mel de su boobaa nag xisaab ak fay moo fay nekk waaye liggéey moom buñ ca àggee jeex na moom buñ fa àggee xisaab ak fay moo fay nekk waaye liggéey moom jeex na muy wax nag bu ñuy xisaab na muy demee fa am maaman daal ko xam ne sa xula diis na mawaasiinuhu lañ ko peeseel koo xam ne lañ ko peeseel diis na mooy xam na poids ci xiiw foofu kookule finsati nekk na ci dund radiyatin bari buñ gërëm wala bay borom gërëm kooku de dana am dund bu ko kontaan loo ndax jaaxlem day jeex naqadam jeex coonoom jeex gàcceem jeex naf lay boo ànd ak teraanga rek lay dese moo tax kontaan rek lay def naf lay boo ànd ak teraanga rek lay dese gàcce jeex na njàqare jeex na coono jeex na naqat jeex na noonu lay demee rek foofu kookule fiansatin aji nekk la ci dund radiyatin bari bu ñu gërëm loo bari bu ñu gërëm wala bay borom gërëm wa amma man daal ku xam ne xafat xoyof na mawaasinuhu lañ ko peeseel koo xam ne xamul maanaa xéefar pour mujj jullit pour mujj sarru juróomi sarta lañ ci wax benn bi dama ko fàtte woon dama waxoon ne nay kabiira te itam na dund ba dee te tuubut ko te buum de koo xam ne itam borom bi warlu xoon na ne topput ko dara te itam buum doone kuñ nangu tinu moo ko tinu buum doone lu bon loola tegoon na ci lu baax lu ko far waaw boobu dama ko fàtte woon juróomi sarta yooyu la ñuy joxe dama seetlu woon naa ne fàtte naa benn waaye juróom yooyu daal xéefar pour mujj sarru mooy daj ab jullit pour mujj sarru mooy dajee jàkk gis nga ko baax a baax waa maaman daal ko xam ne xafat xoyof na mawaasiinoo lañ ko peeseel mawaasiin jamhoo mawsoon la du jamhooy miisaan jamhoo mawsoon la mawsoon mooy luñ peese miisaan mooy peesekaay
peesekaay bi moom benn la rek ay yëf la ñuy peese kon jamoo bi li ñuy peese ko moom waaw maaman daal ko xam ne xafat xoyof na mawaasiinoo yañ ko peeseel mawaasiin jamoo mawsoon la du jamooy misaan kooku le fa ummuhoo saxu waayam haawiyatun safara la ci turi safara yi la koo xam ne xamul wenn xiiw nag na xam ne rek fa ña xamul xiiw te mooy safara foo mooy dëkk waayam de wama ana lan adraka xamal namu la maa ana lan yéex mooy safara ma xam nga safaraan haa bi haa u sakta la waqfu moo tax ñi indi ko fi waaye booy jàng de wéyit nag da nga ko jàngale moom de naarun safara la de haamiyatun su daa ji tàng jër de mooy safara so tàng lool la de mooy haawiya de koo xam ne xamul benn puwaay ci xiw de yi foofu de lay dëkk de bu ko defee loolu xàgg dañuy demaat feneen beneen saar sooratu Takaasuri moom itam moog bi ñoo xaw a nidoo fàttalil nit ñi addaarul axira bañ seen àddina yàq seen àlaxira bismillahi rahmani rahim dafa am ay giid yoo xam ne ñooy damu hante ci ñoo leen man ci lii ñoo leen man ci lii damu hante googu ñu dem bare ko xàggale ca maam ya naan alhaakum soxlaal na leen de attakaasuru hëppalante damoo ay halal ak i doom ak i maam moo leen tere topp yàlla de hatta surtum ba siyaare ji ngeen almaqabira bàmmeel yi loolu nekk ngeen ci ba dee fekk leen mën naa xam loolu la wala hatta surtum ba ngeen siyaare almaqabira bàmmeel yi loolu topp ngeen ko ba boole ci ña deewoon xam ne bokkatuñ ci àddina seen bëgg àddina gi àggale ngeen ko ci ñi ne atut ci àddina mën naa am loolu la wala seen bëgg àddina gi da ngeen ci ne da ngeen ci nekk ba dee fekk leen luñ ci maa do mën ko déggee alaakum soxal na leen attakaasuru hëppalante da damu hante ci ay doom ak i halal ak ay nit loolu mooy seen soxla ba teela na topp yàlla hatta surtum ba ngeen nemmeeku almaqabira bàmmeeli nekk ngeen ci ba dee fekk leen mën naa xam loolu la wala hatta surtum ba ngeen nemmeeku almaqabira bàmmeeli nekk ngeen ci ba boole ci ñi fi ne atu xam nga loolu la lu mu ci maa do jaaruwul mu ne waaye kallaa jajju leen loolu génn leen ci sawfa taalamuun xesi ngeen a xam de da ngeen xam de summa topp kallaa jajju leen sawfa taalamuun xesi ngeen a xam ñaaw ak mujj ak loolu ku ci jajjuwul bala moo jur dikk dana xam ne lim nekkoon baaxut de jajju leen ci ku ci jajjuwul bala moo jur dikk dana xam ne lim nekkoon baaxut de kallaa jajju leen sawfa taalamuun xesi ngeen a xam de summa topp kallaa sawfa taalamuun mën naa xam benn lañ dañ koy feddali mën naa xam itam li am mooy ne bu ñaareel bi dafa gën a dëgër bu njëkk bi kallaa jajju leen wala ci dëgg-dëgg law taalamuuna bu ngeen xamoon daal xelmal yëqiini xam ak hóolu su ngeen xamoon daal lii la mooy jur damu hante gii la mooy jur su ngeen ko xamoon doon ngeen ci jajju de su ngeen ko xamoon du leen soxlaal de law taalamuuna jawabu sarti bi dañ koo xasaf ndég rek mbir mi na gën a raglu law taalamuuna bu ngeen xamoon xelmal yaqiini xam ak hóolu su ngeen xamoon xelmul yaqiin ci li nga xam ne moom la tafaqur de jur kon du ngeen ko def muy soxla de da ngeen xalaat lu leen a jëriñ ëllëg da ngeen xalaat lu ngeen a muccee ëllëg dafa ak waay boo xam ne dafay dox borom bu ak nit boo demee ci fra ida du junna fa may waxe alquran ni wegoo warrawhe fil qulubi hiina yudla yaakaar naa xam ne ci ida wa bil jasalati bi wajhin ala warrawhe fil qulubi hiina yudla yaakaar naa booy jàng ida du junna da nga ko ci gis dafa nettali moom sarakat bi seexoen liis ci wegu ko alquran ci lay nettali aka waay boo xam ne damay dox ba tolloog ak ab jàngalekatu alquran ma gis ak gune gu beru de jooy ma laaj ko ma lu la tax de jooy mu ne ma man daal lij bi de ci sama xalawa ji moo ma jaaxal lool alaakumu takaasur hatta surtumul maqabir kallaa sawfa taalamuuna summa kallaa sawfa taalamuun kallaa law taalamuun mu ne ko taxwiifun baada taxwiifin wa inzaarun baada inzaarin ragalloohi kese
li daal moo ma tax di jooy mu ne ko li nga war a jooy da nga koo denc ba ëllëg bu ëllëgee da nga jàngale tarawunnal jahima su ma tarawunna aynal yaqiini boo xàggee foofu nga dara jooy mu ne ma wax loolu xale bi yoo rek des ci samay loxo ndekee deera ma wax loolu xale bi yoo rek des ci samay loxo ndekee deera ba mu ko defee ki wa jàngal Alxuraan dem kalaame ji ma wax ne man maa rey taalibeem ku baax wa mu ne bañ demee ba ca xàttekat ba ñi wax mbir yi ni mu demee dafa wax kii jàngale ne ko rek sa borom sa xale bi dafay ji borom kii du ci dara waxut ko lu war a rey nit ci aada waaw du ci dara reyu ko bàyyi ko mu dem mu ne waaye dama bàyyi ma dem waaye coono noroon na ma jàllekka dégg la tarawunna wallahi da ngeen gis al jahima safaraaw jahim da ngeen janoog safaraaw jahim ndax bis penc dañ ko ñoddi ba ñëpp gis ko summa topp la tarawunnaha da ngeen ko gis aynal yaqiini jëmmi hóolu da ngeen janoo ak moom xaqul yaqiin ak aynul yaqiin ak ilmul yaqiin yëpp xam-xam la xam-xam yi bokkuñu daraja xam-xam boo xam ne ci burhaan la tegee wala tawatur ci la tegee moom la ñuy wax ilmul yaqiin ni ki xam bi nga xam ne géej ga ndoxam ca xam-xam boo xam ne janoog jaloo ci la tegee mooy aynul yaqiin ni ki dem boo demee ba janoo ak géej gi xam boo xam ne basara ci la tegee mooy xaqul yaqiin xaqul yaqiin waxoon na ko ci suratul waqi'a te ña texe buñ duggee àjjana ak ña texe adi buñ duggee safara fii wax na ilmul yaqiin fii wax na aynul yaqiin liñ leen a wax su ngeen ko gëmoon dëgg-dëggu gëm muy ilmul yaqiin konoon da ngeen jajju de waaye su ngeen ko gëmuli da ngeen jano jeeg moom de summa la alunna topp def na leen laaj yawma idin ci bisu keroog anin naheemi ci xéewal yi bisu keroog lépp luñ leen xéewaloon dañ leen ko laaj de wér gi yaram gi xam jot gi xel mu dal mi lekk gi naan gi lu mu mën a do rek daal xalal ji lu mu mën a do lu ñuy laaj la de num dikkee woon noo ko téye woon num génnee woon lépp dañ koy laaj summa la alunna topp dem na leen laaj yawma idin ci bis boobu ngeen di gis a jahim ani naayami ci xéewal yi su ko defee saar woowu moom jeex na